aada xam nga Cheikh El Hadj Malick nee na Sénégal bàyyi nañu aada ba mu sax sell nee na màgg na ba sax sell ne boo ko fi bëggee jële ne boo ñemewul mu matt la ba mu nàcc rek doo ko fi jële xam nga di nga duufal aada ba mu àgg foofu mais aada ak xaqiqa bokkul aada mooy fekk ki sonn ca tool ba ñetti weer la war ci ruuj la war ci ji la war ci bayaatak la war ci déqeeg la war ci bàccak la war ci sonne saako la war ci jaayak ba ñu jox ko xaalis bi waaye fekk amul caractère denc ko ñetti fan waaw dafay ñëw fii ci marché bi maye ko ba mu jeex takk bu ko defee ci aada ñu ni moo tabe fekk tabewul yàqkat la waaw loolu aada koy def xaqiqa nanguwu ko xaqiqa la mu nangu mooy fa mu jaayee ñu nangu ko nangu xaalis ba jox ko ku màndu mu di ko ca dundal di ko joxotil xaftaan waaw loolu la xaqiqa nangu waaye aada nag def naan moo tabe aada mooy fekk koo xam ni dafa dëñ kumpa ba quartier bi mu dëkk dara du ko fi ñu ni moo mën a dox mbokk waaw moom daal moo bëgg mbokk te fekk na dox mbokk waxtu la am bu dee waxtu wu ne nga dox ko yaa ngi rey nit ñi te yëguloo ko bilaay waaw aada itam mooy fekk ki gën a ñeme yàlla bokki daaraam ñu ne ak a mën a jàng fekk jànguloo dara da nga gën a ñeme yàlla ji nga dëkkal rek waaw bokk aadaay fekk koo xam ne xabaar du fanaan ci biiram ndax mën a kàcc ñu ni moo laa biir te nag waxuñu la ni loo gis wax ko ku koy def yaa ngi toj àdduna te yëguloo ko bu ko defee ñu ni dafa laabir parce que dañuy jàng ci góor gi maag Serigne Mansour ba ci Zul Qarnayn ñuy jàng affaire Zul Qarnayn ndeysaan mu ne am na ci qissa ndax qissa it taqsusil qasas dana joxe xam-xam nee na benn waay dafa nekk ak Zul Qarnayn jege ko lool moo koy jox café suba waaye kaala gi muy kaala woo comme mësu ko teggi ba waa ji di ko jox ci café fekk bett ko mu teggi ko mu gis ci ñaari létt ci góor gu léttu nekk létt bu nekk rëmz la waaw bii rëmz la ci moom bi mu moom xarb bii rëmz la ci moom bi mu moom charq booleeg nag seen gisaanekat yooyu defal ko ci ay garab ñu di ko kaala nag waa ji di ko jox café gis nag ñaari létt yi Zul Qarnayn ni ko nit mësu koo gis mu ko déggee rek nga dee waaw danaa la rendi waa ji dem këram rek biir bi fudd biir bi fudd mu ni ay man lii su ma ko waxee dee te mënuma ko nëbb
moog affaire ba ba mu ni daal pexe am na dal di dem gas ba mu xóot mu wax ci seen làmmiñ ni loo xam ni buñ ko traduire ci arab moo di inna lil maliki la qarnayn waaw mu gas ba mu xóot mu wax ko rek tëfli ko ci suul ko waaw biir bi commencé nag di woyof tuuti daa mën a kàcc rek laate mu taw nag benn gattax sax fa kuy wutal ay xaram ñax romb gattax ba dagg ko yett ca liit yooyu le toxoro barakallahu fiik yett ca toxoro nekk la jël toxoro ga ba dem ca marché ba ni ko fuuf toxoro ga ni inna lil maliki la qarnayn affaire bi ñëpp jot ci ñëpp Dul Qarnayni woo ko mu ñëw mu namm jaasi ji ba mu ñëw mu ni ko bul gaawantu nag ni ko wax dëgg yàlla waxuma ko nettali ko nag affaire bi Dul Qarnayni moom jàpp ni mu'jiza la yàllaay wone ni boo nekkee kilifa lu mu la waxloowul waxul ni bu ko wax nit mais bu ko wax bant bu ko wax bant ndax comme yàlla moom mooy sàmm boo ko wareeg bant sax pour moom war la ndeysaan góor gi nag ndeysaan daf ñu ko daan woyal woy wu neex baat bi dafa xoddoosoon dafa amoon baat bu xoddoos waaye ndeysaan dafa meloon ni ñun moromam lañu waaw bi muy jàngal njàpp sax dafa summeeku bi muy jàngal njàpp dafa summeeku ba desi turkem takk ko ci gannaaw wallahi wal quraanil aziim di ñu wan na ñuy jàppe waaw ci bari woon yitte ndax taalibe piir la woon waaw waaye bu la daan waxal inna lil maliki la qarnayn doo bëgg mu bàyyi ko dafa koy way rek di ko waxaat ndeysaan ku bëgg daara waaw moo tax aada di ko teqaleeg xaqiqa dana tax nit gaaw a àgg fa mu jëm waaye bu dee lu ne ci cadre aada nga koy def aada bi dafay mujj di la téye doo dem doo dem rawatina léeg-léeg jamono ñëw aada tardé mu metti nag la mu daan joxe dootu ko joxe